Walau kau demane bay hiri mage Walau kau demane bay hiri mage Walau kau demane bay hiri mage Walau kau demane bay Walau hiri mage Khairul alamin Munjahil biddefiye Medun bala koda mana ba La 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 Bala koda mana ba Mage Medun bala maisa bala koda mana ba Yere mage Kuraban sahibun sakhay Yere mage Medun bala koda mana ba La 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 Yere mage Khairul alamin Munjahil biddefiye koda mana ba ويلن خيار العالمين ويدخل بالدير يا خيار العالمين ويلن خيار العالمين Syekh Sadul Abi Ya sopp Syekh Sadul Abi Ya yaakaar Syekh Sadul Abi Ya doyloo Syekh Sadul Abi sama yaay ya bëgg Syekh na Syekh Sadul Abi ma way yiri mage Syekh na Syekh Sadul neena maqaamul lada Sidratul Muntaha li Ahmada la shakka lil mustawa nabiyyun wa tallahi wa mislahu fawha ilayhi sadidul huwa la in karamallahu salahu nabi wina la gere mo yiri mage alaji sama banda taw dum sama ay borom yalla beena mama do fu yebode dum sama دخل بالدير خيار العالمين لا Syekh Sadul Abi amul morom ku am morom du sa morom Yàlla ko def xutbu sama mu ñuy bégal ba aljana jërëjëf sama yaay yaa baax yaa baax waaw waaw way naa la borom Daaru Joob sang nga yaay baayu ma fu Joob yaa doom ba ñaaw kenn du la laaj waaw waaw way naa la borom Daaru Joob sang nga yaay baayu ma fu Joob yaa doom ba ñaaw kenn du la laaj waan waa kër Cheikh Mokhtar borom Daaru loxo ca kaw way naa la borom Daaru Joob sang nga yaay baayu ma fu Joob yaa doom ba ñaaw kenn du la laaj yaa bëgg Cheikh Mokhtar borom Daaru way naa la borom Daaru Joob sang nga yaay baayu ma fu Joob yaa doom ba ñaaw kenn du la laaj
tax na waa Ngumba seede nañu yaa moom jaloore kenn du la laal way na la borom daaru Jóob Cheikh Al Makhtar borom daaru borom daaru léegi dafa ñëw def la ngay jiit ba tax na waa Ngumba seede nañu yaa moom jaloore kenn du la laal way na la borom daaru Jóob waaw borom daaru jiit dafa mette waral ñëpp duñ ne waaw bu sonne sonn naa baataay naa jàmbar nga anu waa nga Cheikh Makhtar borom daaru yaa bëgg Cheikh Al Makhtar borom daaru jaaraama sa liggéey rafet na am bas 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 teef jóob ak passion kenn du la laal way na la borom daaru Jóob yaay jàmbaar borom daaru jaaraama sa liggéey rafet na am bas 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 teef jóob ak passion kenn du la laal daaru jóob jaayu leen Cheikh Mahfou mooy sa baay Mahfou Saaya mooy sa maam gar mi nga ñaari yoon ma way la taaw kenn du la laal Sakura ma wa Yaasin Faal mooy sa baay borom daaru jaaraama sa liggéey rafet na am bas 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 teef jóob ak passion kenn du la laal Cheikh Sakura mooy sa baay Cheikh Al Makhtar at ma waa mu ma jaaxle ndox ma góor ya fa ne woon bari na waaye sama ma ñaanoon mu taw waa dëkk ba noo ñëw ci moom ni ko Cheikh Al Makhtar ñaanal ndox mi wala ngaat borom daaru jóge këram jubali adaraame génn taxaw ca penc ma daa de woote ma góor ma di leen koy am luy yàqu ba luy tooy na nga ko fat ndox mi dina bari lool Cheikh Al Makhtar borom daaru borom daaru tay ma way la borom daaru tay ma way la borom daaru tay ma way la ah Cheikh Al Makhtar borom daaru tay ma way la borom daaru tay ma way la nee leen dem na nim sànni bisi wax leen dem na nim sànni bisi tarbiyu maamu Cheikh na tarbiyu maamu Cheikh na borom daaru tay ma way la borom daaru tay ma way la sa turandoo dem na nim sànni bisi borom daaru dem na nim sànni bisi tarbiyu maamu Cheikh na borom daaru tay ma way la borom daaru tay ma way la